bismillah kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawahibul Qudus nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm ci gëm yàlla ak wéetal ko ñu toppoon ko ak yéen ba tolloon ci bunt bi nga xam ne ci lay jàngalee addaadul asrin muy ñaar fukki mela yan waxoon ne moo yàlla ci yàlla seeni safaan yooyu mu tolloon ci di ko indi di ko dàq ci jëmmi suñu borom ji subhanahu wa taala ba bi ñuy bàyyi ak yéen ñu ngi yemoon ci sifa bi nga xam ne mooy muxaalafa ni yàlla wuuteeg lépp mu ne la loolu nag mooy li nga war a jàpp te bañ a topp li ñuy wax mumaasala muy di nirole yàlla ak lenn tey nag ñu ngi tàmbalee ci aw juhuha inda sanusiyin toat asharatan dunakaha yaa man naqat muy indi fukki mbir yoo xam ne danga ko war a xam te moytu ko ndax boo ci saxal ci yàlla rek su boobaa indi nga li ñuy wax mumaasala la indil fukki mbir yoo xam ne benn bu ci nekk rek na nga ko jommale ci jëmmi suñu borom ji subhanahu wa taala ndax boo ko ci saxalee rek daal di ngay indi li ñuy wax mumaasala nuróole nga yàlla ak lenn moo tax mu ne aw juhuha ay anamam inda sanusi fa imaamu sanusi toab def na ko lim ashratan muy fukk doona kaxa jël leen yaa man yow mi nga xam ne naq da gëstu nga xam-xam ne na jàppal fukk yi ma jox leen ko bi ci njëkk mooy bi añ yekkoon ci bu nekkoon moom yàlla jërman di jërmu mooy boo defoon yàlla muy jëmm ji ne léegi joo xam ne bët da koy xool man koo gis loxo man koo làmb man koo daj loolu soo ko defoon yàlla rek nurule nga yàlla ak dara ndax sax kon daan nga koy nurule ñun ñi nga xam ne dañuy xool dañu gis diñu làmb diñu daj te yàlla deesu ko xool di ko gis deesu ko làmb di ko daj ay lim jib ci loolu mooy kon te xusu day jàpp zaatuhu jëmmam minal faraq ci jaww ji xaddaran ab kem wala nga ne man façon ab espace ab yaatuwaatu mooy yàlla kat bu nekkoon sax koo xam ne da nga koy xool di ko gis baa nga di ko làmb di ko daj kon faa war ak ñu waxal ne am na espace boo xam ne yàlla moo ko occupé ci kaw nu bi nii du xam nga yow fi nga toog nii rek fi mu ne yaa ko occupé bu ànd woon air lay doon ba vide biñ ci toogee espace bi nga toog occupé nga ko jaww nekkatu ci yaa sa jëmm ko jël kon yàlla nag boo ko defoon muy jëmm joo xam ne dañ koy mën a xool di ko gis di ko làmb di ko daj kon day daal di nuróog ñun mbindeef yi nga xam ne noonu la ñu mel nga xam ne dañ ñuy xool man ñoo gis man ñoo làmb man ñoo daj teewul rek seytaane ci bari dooleem ak réeral gi muy réeral jaam ñi fi mu ne am na ñoo xam ne danañu réer ba sax jël jëmm daal di koy def yàlla mooy xeeti yàlla yi ngay dégg nga xam ne ñoom dañuy wax ne dañuy gis yàlla te yàlla jooyu yi ñuy wax di la ko joxoñ jubluwuñ ci jenn yàlla judul seen jëmmi bopp ji ak kawni bi ci boppam ndax ñoom dañoo maas ci wax ne lépp rek mooy yàlla lépp jooju nag dañoo dugg ci biir moo tax ba nu lay wan yàlla it yow dong la ñuy wax ne yaay yàlla daan la yàlla nga may yàlla pot beeg kaas beeg biteel beeg lépp rek yàlla la ne la kawni bépp mooy suñ borom loolu nag ak réer la suñ borom subhanahu wa taala dafa am ba noppi tam amal yàlla dafa am amal yàlla dafa am ba noppi amal yàlla du li mu amal ak moomeelam la moo ko moom rububiyaam la yàlla moom uluhiya la waaye nag am na rububiyaam mooy am na lu mu amal mu nekk ci moomeelam coobeeram di ca dox kon bul def mukk yàlla yow muy koy gis ak bët ak di ko làmb di ko daj déedéet sunu borom subhanahu wa taala mboolem li ngay gis rek ak moomeelam la dafa tolloog nag li ngay gis lépp waroon na laa mën a jàngal sa borom li ngay gis lépp rek waroon na laa mën a jàngal sa borom subhanahu wa taala lépp loo xool waroon naa nekk kawtif gu la delloo ci yàlla waaye yàlla moom du jëmm ji ñuy gis ak bët du li ñuy làmb di ko daj soo ko defoon rek nurule nga ko mbindeef yi loolu boo ko toppee benn la ci fukk yooyu mu lay bëgg a wax kon bul nangu mukk yàlla di jërum mu ne sumal faraaq topp al faraaq nag baat boobu xad xawaa làq na asmaan ay tur nee na jaww ji nii am na ay tur yuñ koy wooyu bokkut ndax al jaww danañ wax jaww jiblu ci air bi nii maanaam jaww ji danañ wax tam faraaq danañ wax tam hawa kon ñetti baat yi yëpp maanaam jaww ji rek lañ ci jiblu moo tax ma ne sumal faraaq topp al faraaq qad xawaa làq na asmaan ay tur danañ wax al jaww day wax faraaq di wax hawa
mu ne aw ay yakkoona wala muy nekk moom suñ borom subhanahu wa taala jàlla màgg na mu nekkoon ardan di arat xasala boo xam ne am na nga xam ne faaw yàqumu lay jib day sàkkoo taxaw bil jirmi ci jëmm taala jommante naag loolu waxalaa te itam kawe na bu ñaareel bi mooy nee na nga bëggoon a wax ne yàlla maanaam arad la arad nag aw melo lay doon wuy taq ci jëmm nga xam ne moom melo la woo xam ne doo ko mën a xool ba gis ko ak sa bët du lu ñuy mën a làmb tam di ko daj dañ koy xam nii rek ci maana waaye nag loolu bul nangu yàlla di loolu yàlla ëppante naag muy doon aw melo yàlla moo sàkk aw melo waaye moom du melo arad mooy loo xam ne melo woo xam ne munta bero faw ci jëmm rek lay taq te kon boo ne woon yàlla arad la rek kon nee nga yàlla nurante naag mbindeef yi ndax ñun ñi kenn ku ne arad mi ngi ci yow te kon subaa sax wane nga ak lott ci yàlla ndax kon mooy munta bero faaw muut fu mu wéeru ndax arad foo ko fekk ci jëmm lay taq mooy ci jëmm lay nekk waaye du bero jàngoon nañ ko ci ginnaaw moo tax mu ne al ardu arad shay'un mbir la moo xam ne laysa sa istiqlaalin du boroom ak beddiku bi nafsihi ak boppam xataan ci lu dog bila ishkaale ci lu dul dënt nee na arad mbir la moo xam ne du beddiku beru nga xam ne buñ la bëggee misaal arad dañuy wax rek ne mooy ñu ngi mel ne ab xiif bu nekk ci yow xiif bi mën nañ koy wax di ko tudd nii waaye duñu ko mën a gis yow mi xiif nag da nga xiif xam ne wax dëgg xiif nga xam ne da nga wax ne man damaa xiif waaye mënee suta xool xiif bi ba gis ko mënee su ko làmb ba daj ko ba ci li nga xam sax ba ci faatixatal kitaab bi nga mokkal ci sa dënn fi mu ne aw melo lañ koy tudde wu nekk ci yow ndax mënee su koo gis ba téye ko ne faatixa bi fii la placé ci sa biir mënee su ko làmb ba daj ko waaye mi ngi ànd ak yow nga xam ko yëg ko ci sa bopp boo ko bëggee wax salaam mi daal koy mën a tudd waaye taxul ñu mën koo gis arad daal mbir yu baree bare la yuñ mënta lim waaye boo koy xool mooy loo xam ne bët da ko dul mën a gis maanaam loxo yi bu mën a laal waaye am ngi da nga koy xam ñu ngi mel ne nga wax an nasihatu ak laabiri nga nit ki dañ koy laabiri gi kenn mënu koo tey ne mi ngi nii dañ lu ñuy wax la rek boo doon naan tey ak safaru tukki bi di waxtaan ci tukki baatu tukki bi ngay wax rek ak jëmmi tukki bi waaye mën nañ suta tey tukki bi ne mi ngi nii moo tax booy jàng li ñuy wax naxul waadi ci jusul awal bi mu lay jàngal bëgg nga xàmmee maanaam li nga xam ne ñooy ay asmaawu tur yi daf la ko andil ci juróomi mbir yu bokkul andil la tur yi nga xam ne mooy tegtale turu doomu aadama andil la tur yi nga xam ne mooy tegtale turu ayawaan mooy lu mel ne fas yeeg xar yeeg bëy yi andil la tur yi nga xam ne ñooy tegtale gàncax nabaat andil la tur yi nga xam ne ñoom ñooy tegtale li ñuy wax jamaat nga xam ne jamaat mooy loo xam ne moom danga koy mën a xool gis ko làmb ko daj ko mooy jirmu bi ma doon jàngale léegi loo mën a gis la loo mën a daj téye ko la mais mooy loo xam ne amul roo nekkul di dund waaye da caa boole nga mën koo gis ba mën koo téye waaw ndax bu fekkee turu nit moom day dund fekkee jur gi tam dañuy dund gàncax gi tam luy dund lañ ko considéré waaye nag bu dee ab doj wi wala téere bi loolu jamaat la tudd loo mën a téye nii làmb ko daj ko xool ko gis ko waaye amul ruu foofu da ngaa gis mu ñeentee ko nag li ñuy wax ismu maana booba arad la ci jiblu mooy aw melo mooy ñeenteel ba ismu maana mooy loo xam aw melo la danga koy wax nii rek waaye doo ko mën a gis moom lay misaal ci an nasihatu lu mel ni ak laabire wala ab tukki wala ab xiif wala mar wala sonn sax mënoo koo gis da ngaan sonn naa rek ñuy waxtaane coono beeg lañ ci daj waaye kenn mënta tëye coono bi ne mi ngi nii kon arad mbir yu baree bari la nee na arad yooyu itam bul nangu mukk yàlla doon ko yàlla doon arad ndax yàlla bu nekkee arad ñaari mbiree xew li njëkk mooy dana néew doole kon ndax arad fu mu toll day taq ci jëmma munta beru kon day mel ne yàlla nekkatul qiyaam bi nafsihi ñaareel bi tam kon nuróon ak dara ndax kon daan nay nuróog noonu ñi nga xam ne dañoo amee arad moo tax arad tam kon na nga ko jombale ci jëmm yàlla ji du ko ñetteel ci fukki yi ma lay bëgg a wax mooy waaye yekkoona mu nekk moom suñu borom jàll màgg na fil jihaati ci wàll yi lil jirmu ñeel jirmu ndax neen loolu jirmu moo koy def jirmu mooy wax naa ko léegi mooy luñ mën a gis ak bët man koo làmb daj ko jirmu mooy loo xam ne foo ko fekk rek am na fu mu place ñu mën ne mi ngi béréb sàngam mi ngi ci côté sàngam
kon bul nangu mukk yàlla nga naan ma nga ci wet sàngam bu ko yóbbu mukk ci benn ci jihaad yi mooy bul ne yàlla ma nga ca penkook ma nga ca sowu ma nga ca gànnaar ma nga ca saalum ndax yàlla boo ne ma nga ca penko rek day mel ni kon nekkul ci sowu boo ne ma nga ci sowu itam day mel ni kon nekkul ci penko kon yàlla bu ko dëkkal benn ci xibla yi ndax moo bind xibla yooyu yëpp moo leen sàkk kaw ni bi nga nekk yow muy planète bi nga nekk nii ba mën naan penkook sowu moom moo ko sàkk amutoon te ba mu ko sàkkagul moom yàlla nam meloon suppikuwul bi mu ko sàkkee kon bu ko ci wutal benn espace bu muy occupé moo tax mu ne wa ay yàkkoon ak mu nekk jàll màgg na fil jihaati ci wàll yi lil jirmi ñeel jirmu daane wax yi moom wàll yooyu nag sittatun juróom benn la yoo xam ne sa taati xalsat naa dikk mooy mën naa la ko andil bi ci jiitu mooy fawq loo xam ne da nga naan mi ngi ci kaw fawq mooy ci kaw wa taxtu ak loo xam ne da nga naan mi ngi ci suuf wa amaam mooy lu nekk ci kanam chimal mooy lu nekk ci sa càmmoñ xalfu mooy lu nekk ci ginnaaw yemin mooy lu nekk ci sa ndeyjoor laatan sa bul fàtte al misaal mi mooy bul ne yàlla mukk rek mi ngi ci kaw loolu nag nit ñi miin nañ ko ndax yàlla moo am nu mu waxee ak ñun ne istawa ala al arsh moo tax ñu koy imaginer ci kaw waaye sax yàlla boo ne mi ngi ci kaw rek kon day mel ne nee nga nekkul ci suuf moo tax sax jërul nga koy dëkkal ci kaw doo xam nga li ma wax bul ko dëkkal fenn bul ne mi ngi ci kaw bul ne mi ngi ci suuf bul ne mi ngi ci penk bul ne mi ngi ci sow bul ne mi ngi ci gànnaar bul ne mi ngi ci saalum loolu ngay bëgg a joxañ di fa dëkkal yàlla loolu yàllaa ko sàkk te ba ko yàlla sàkkagut nam nekkee woon moom yàlla ba mu sàkkee loolu taxul mu soppi ko aw nekkin istawa ala arsh suñu borom moo ko wax subhanahu wa taala waaye nag wax la joo xam ne daf ko wax ngir doomu aadama am lu mën a téye ci xelam ak xolom mën a mel ni ku mën a daj yàlla nii ci xelam ak xolom am fu mu ko dàkk teewlu ko fa rek waaye tekkiwul ni sax yàlla boo demoon da ngay fekk mu ne jëmm ji ne lee nga toog ci bangam ndax ne yàlla du lu ñuy xool di ko gis du lu ñuy làmb di ko daj waaye nag jaam bi dana ko yëg waaw yàlla ci yëg-yëg nga koy téye aw an takuna wala muy nekk moom suñu borom subhanahu wa taala jihatun ak wàll la di ko ñeel kama kaanat ndik mu nekk lanaa di ñu ñeel ñun subhana fatiri sama mooy bàkk naa yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan nee na wala nga ne yàlla dafa amee wet am na wàll nga xam ne yàlla nam nekkee da nga naan am na penku am na lu ko féete ca penku boo demoon ba fekk ko nam nekkee moom yàlla day mel ni am na lu ko féete ca penkoom am lu ko féete ca sowam am lu ko féete ca ndeyjoor am lu ko féete ci càmmoñ loolu bu ko yàlla defoon day daal di mel ne ñun doomu aadama ñoo bindoo noonu kenn ku mu doon ci mbindee fi rek boo ko xoolee fa mu toog am na lu nekk ca kanamam féete ko ci penku am lu nekk ci ginnaawam am lu nekk ci ndeyjoor am lu nekk ci càmmoñam yàlla bindoowut noonu yàlla du loo xam ne daa toog fi béréb ne fa am penkook sowu am gànnaar ak saalum déedéet moo tax ne am aw an takuna jihatun lahu kama kaan lana subhana fatiri sama ba tey aw an yakuna wala muy nekk moom suñu borom jàll màgg na saata xëyu dindi borom tënku bi zamanin ci jamono aw bi makkaan wala ci béréb faxta di gindikul nee na suñu borom subhanahu wa taala ba tey bu ko tënk mukk ci zaman ak makkaan yàlla bu ko tënk ci zaman bu ko tënk ci makkaan maanaam bu ko tënk ci zaman mooy bu ko tënk ci jamono ndax moom moo bind jamono kon doxul ci jamono waaw moom nekkul moo bind jamono doxu ci ñun ñu bind wutul ñu jamono ji ñuy dund ñooy dox ci jamono waaye moom nekkul ci zaman ñun ñooy xam ne kenn ku ne da am zaman bu mu dund am na ñoo xam ne ñu ngi dund ci jamono yi ci Amadou Bamba nga xam ne jeexal nañ ba dem nga xam ne ñoom dunduñ ci jamono ji loolu mooy seen zaman mooy jamono biñ dund nga xam ne àdduna li muy yaatu kenn ku ne dafa am benn temps boo ci am rek nga xam ne temps ba nga dund mooy temps ba nga dund kon ba nga dundul bokkut ak sa jamono loolu amul ci yàlla makkaan mooy nga nattale ko ci béréb mooy bul ne suñu borom it ma nga ci béréb waaw maanaam boo ko dëkkal fenn foo xam day mel ne boo demoon foofa la nekk moo tax ñuy misaal naan yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax ci laylatul mi'raj bi muy wuy ji borom subhanahu wa taala xam nga ci kaw la jëm ndax mi'raj la ñu wax waaye tiwul ne na daje na ak malaayika moo xam ne bi mu ko laajee def ne ko suñu borom moom woo ci suuf ci juróom-ñaari la suuf te moom ña ngi ko woo ca kaw te ki woote ca kaw moo woote ci suuf yàlla mi ko woo ca kaw ngir mu wuy ji ko
fi mu ne moo woo malaayika moom mu dajal ca suuf te kenn ku ne fa mu jëm dana fa fekk boroom subhanahu wa taala kon yàlla buñ ko dëkkal ci béréb boo xam ne nga fa la nekk waaye fépp moo nekk ci yàlla fépp rek moo daje ci suñu boroom subhanahu wa taala mi ngi mel tey boo taalaloon sa loxo rek daal ciy teg benn bul wala benn nen nga teg ko ci sa loxo buñ laajtee fu nen bi ne nen bee nga fan dina nen bi ñu ngi fi yow waaye yow nekkoo ci biir nen bi xajoo ci sax bari ci ne waaye lépp nen bi rek mi ngi fi yow yaa ngi ko mi ngi bi xabdati mi ngi nga ngëpp kon lépp moo nekk fa yàlla waaye yàlla nekkul fenn ndax xaju fa yàlla xajul fenn alquran moo mel noonu suñu borom faaw rek muy wax ak jaam ñi nuñ mën a jàpp luñ mën a dégg loolu rek la waaye suñu borom subhanahu wa taala fenn ëmb ko waxoon nañ ko ci njëlbéenu téere bi